ndax yow li nga xam rek ngay tudde al asma muy ay tur te li nga xamul moo ëpp li nga xam li nga gisul moo ëpp li nga gis kon lépp lu man di doon suñu borom daf koo bind ba noppi dafañ ko ci biir doomu aadama mu nekk xam-xam boo xam ne xamal na ko doomu aadama ba noppi waaye daf koo daxañ nga xam ne bu ñëwee fii ci àdduna dañ koy fàttale mission boobu nag di fàttale ñan ñoo ko yore mooy ñiy jàngale mooy sëriñ daara yi ñoom ñi nga xam ne ñooy xamal xale yi téereb suñ borom ndax dafa bokk ci alxuraan ay ngëneelam ak màggam nga xam ne kenn amul fayam saa yoo xam ne gone gi ñëw na ci daara ji ñu jox ko alluwa bindal ko baasin miim ne ko waxal mu ne baasin miim ñu jéggal ko moom xale bi jéggal ay waajuram jéggal sëriñ ba koy jàngal setal leen ci sawar loolu am na lu ko daax loolu dara melul ne moom kon ñi nga xam ne ñoo porté loolu di ko doxal ñooñu war nañoo xam seen gëdd xam seen àq jox leen lañ yellool ba lépp loo xam ne lu leen di gàllankoor la ci liggéey bi ñuy moytu di bokk ci ñi leen koy teg ndax alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne jàngale alquran nekkul lu yomb nekkul lu neex moo tax mu buñaale sëriñ daara yi ne leen xayrukum man taallama alqurana wa allama ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne dafa jàng alquran ba noppi di ko jàngale dafa jàng alquran ba noppi di ko jàngale kooku mooy ki gën ci kaw suuf ndax bëri na dëkk boo xam ne wala réew moo xam ne suñ borom nar na faa wàcce mbugal waaye bu xoolee xale ya nga xam ne ñoo fa nekk di jàng alquran day am dégg nga de lum mer alquran dañuy jàng ca dëkk booba xale ya koy jàng day tax mu fay merum suñ borom mooy tax mu ne xamal ndaw téereb yàlla bi day fay merum yàlla ndax sëriñ daara bi saa yoo xam ne mi ngi xamal xale yi benn waaye mën naa jóge fee sax ñëw di ko fontoo te fekk mi moom li ko tee ala ko ci sëriñ daara bii la ndax moom moo tee merum yàlla wàcc ci kaw suuf te merum yàlla kat xajul ci kenn boo boole woon asamaan ak suuf yëpp ak kursi yo la ca ginnaaw yëpp merum yàlla xajul ci seen kaw waxuma laa nag ci kaw suuf kon ki nga xam ne moo la fegal loolu kooku war nga koo gën a fonk gën koo jox cër gën koo bàyyi xel bu baax a baax ba tey it moom alquran dafa nekk loo xam ne mujisatul xaalida la maam mujisa la boo xam ne moom rek mooy mujisa boo xam ne daf fiy sax ba faw te du fi mas a jóge ndax yonent yi jiitu woon yëpp yonent bi ci nekk am nga mujisa boo daan def di ci jommal saw nit ñu dëggal bopp boo wootee ba sonn ñu lànk ma ñu wuy si nga wan leen benn kimtaan jommal leen ngir ñu xaw a gëm ngir ñu gëm waaye bu boobaa nag ña dëgër bopp dañuy continuer wet yonent bi def na ko tay dafa ay kimtaan ñe innaka la majnun kii nga dafa dof kon siñ daara yow mi nekk ci daara ci jàngale ñu am da ngaa dof bu la métti yonent bi lañ bi ko wax te moom mooy siñ daara bu mag bi moo jàngal ñëpp te jàng kon loolu wër sa métti benn sëriñ daara mais yow mii de da ngaa dof nekk ci daara ji rek sa borom yi dem nañ nangam ak nangam di la découragé loolu képp ku lay découragé loolu kooku moo la war a encouragé nañ gën a fonkaat gën a bàyyiwaat xel liggéey bi waaye gën a bàyyiwaat xel ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci daara yi di jàngale moo tax imaamu Shawqi wax ne ko jaa an nabiyuna bil ayati fan saramat
wa jitanaa bi kitaabin xayru munsarib yonent ya jiitoon yëpp yonent bu ci nekk indi na ay cimtaan waaye yonent yee bañ demee seen cimtaan yi indaaloon yëpp dafa demaane waaye nag yow yaay ki nga xam ne yaa ñu indil ab téere boo xam ne du fi mas a jug ba faw muy alquran kon alquran mooy téere bi gën ci téere yi wàcc ci gën ci yonent yi ñu wàccee ko ci xeet bi gën ci xeet yi mooy min al xaq jaa al xaq lil xaq kon nañ ko gën a fonkaat bu baax gën a fonkaat ñi nga xam ne ñoo ci nekk moom it mu nekk téere boo xam ne kenn mënu koo rax kenn mënu cee dugal dara te duñ ko xam te kenn mënut a andi lu mel ne moom moo tax suñu borom wax ci alquran ne la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alquran laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira donte kenn ku nekk sax day dimbale moroomam lu mu xamut mu indil ko baat ñëw tegal ko ci ne ko indil baat bii dimbale ko taxul ñu mën a indi alquran wala lu ko nuru ku mel ne Musaylimatul Kazzab doon na jéem a indi alquran waaye moom la muy wax kenn xamul mooy lan alfiinu malfiin ñay lan mooy ñay loolu mooy lan kenn xamul waxi lan alquran dafa nekk loo xam ne maam dafa neex ba nga xam ne boo ko jàngee ni nga ko war a jàngee day dugg ci xol yi nit ñi ndax boo dégloo naar bi jàng rek automatiquement yow da ngay yëg ne kii alquran lay jàng ndax lan neexaay bi nga xam ne moom la alquran làmboo kon waxi suñu borom du nuroo waxi keneen moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ni'mal kitaabu allazi qad a'jaza al-bulagha wa kalla an mislihi man yar'afu qalama téere bii nga xam ne lottal na way fasaaxa yi jiitu woon téere boobu de benn téere mel ni moom mooy téere boobu de amul morom téere boobu it képp kuy seebal xalima di jël xalima di bind wala big lottu nga ci bind sa waxi bopp ju mel ne téere boobu kon téere boobu yow mi nga xam ne yow yaa ci nekk yaay njëkk a xam li nga nekk am fulla ci li nga nekk mooy la Sëriñ Fall daan wax rek nit ku nekk war naa suufeel boppam waaye bu mu nangu ku ko suufeel ku nekk war ngaa suufeel sa bopp wàccee sa bopp bañ a rëy rëylu bañ a wane ne ñii ak naa waaye bul nangu ku la suufeel kon dafa mel ne li des ci waxtu yu bëriwul bu ko defee dañuy tënk tuuti rek doo ko wàccee bu ko defee nag ñu ñëw ci lenn ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci daara ndax daara moom lu mu gën a dem jafe-jafe yi gën a bëri di gën a yokk lu mu gën a dem it jamono lu mu gën a dem di gën a saas kon yow mi nga xam ne yow yaay suñ daara bi boo tabaxee sa daara war ngaa wut say règlement ne norme yi laa bëgg ku ko nekk ci daara bi ak ku fi indi sa doom nii nga war a jaar ak naa norme yooyu ku ko respecté bu ñëwee képp koo xam ne respecté wu ko bu ñëwee nga am ful la ba mu koy respecté ba ca njëkk mooy yow mi nga xam ne yow yaay way jur bi nga xam ne yaay yóbbu sa doom ci daara bépp jumtukaay boo xam ne sa doom daf koy soxla ci daara ji boo koy indi nañ ko indaaleel gaal indaaleel ko téere ak lépp loo xam ne ak lal bu muy tëdd lépp loo xam ne lu mu soxla la nanga ko indaaleel waaye da ngay gis ku féex ba mel na lu may nga xam ne maam bu ngeen di doomam moom danaan mi ngi noonu yax yi laa laaj rek indi la niru kese indi lu ko lal indi lu koy téere indi lu ko dara nga xam ne yow loolu yow suñu daara bi yaa ciy toppaat di ko wutal loolu it dañ koy bàyyi xel bu baax a baax ñaareel bi mooy na ngay nemmeeku sa doom ñi nga yóbbu ci daara ji da nga koy nemmeeku mooy
dee ko seet ci daara ji te it di gëstu ba xam fa am njàngam toll ak yu mel ak wéram yooyu yëpp dañ koy bàyyi xel bu baax képp ku ab suñu daara salbiyaat yi bëri na lool waaye dafa am yu tuuti yu ñu ciy tudd rek doo ko wàccee ndax ñu ngi signalé waxtu bi ñaareel bi wala mooy bu fekkee nga xam ne maanaam ay feet am na mel ne tabaski ñëw na nekk na ci daara ji at ba tabaski kooku da nga ko yoromal leen tabaski ji ba àggee ay mbokkam xam ki ñu joxe woon ak ci lu nekk ba xam moom li taxoon ñu yóbbu ko ma nga ci am déet waaye it bu noppee nag bu ñëwee ba noppi na nga ko fexe mu gaaw dellu si waat bu feet gi jeexee ndax bu feet gi jeexee mu continuer nekk fa rek day waral ak yàqu-yàqu yu bëree bëri day waral ak fët day waral ak tàmbali taw jàng yooyu yëpp la ci yor ba ca des it mooy na nga koy laabiire ci lépp loo xam ne daf koy farwuloo ci njàng bi yow kat moom moo ko lay alxuraan dinaa la defal nangam ak nangam waaye bu nekk boo moo ko lay alxuraan mu yóbbu l'école de boo wàccee alxuraan mu yóbbu l'école déedéet ndax boobaa ko léegi mën naa góorgóorlu fexe ba wàcc rek am na benn waaye bu ne dafa amoon dong boo xam ne bàyyam dana ko ba wàccee mu yóbbu l'école donc moom ba mu fexee ba wàcc rek moom lànk may jàngi seet rek bàyyam lànk mañ ko yóbbu école mu lànk may jàngi seet ba kenn ñu ko yóbbu école kon loolu ak rëq-rëq la boo xam ne maam booy wax da ngay wax loo xam ne loo man la te jox loolu la am njariñ kon ñu ngi tudd bu baax ci guddal gi di wax ñu ngi ndokkeel bu baax suñu mbay ci bis bi di ñaan suñu borom mu defal ko ci ay tawfiix yu bëree bëri ba mu yàgg koo teewe yàgg koo dundal te suñu borom defal ko ci lu kawe njortam suñu borom yokk kaa yi ci daara ji yokk liggéey bi mu gën koo mën a jekk ñi tuub bu baax di nuyu ñëpp di ziar ñëpp wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أذابتكم مصيبة قد أذبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله
في سبيل الله ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين صدق الله العظيم. di leen siyaara di leen balu àq te di leen baal di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi toog di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool ñu ànd ak wér di leen ndokkeel ci bis bu mag bi di bisub alquran ci njiital Serigne Mbaye Diagne di ñaan képp ku fi teew rek suñu borom faj say aajo far say bakkaar ku fi indaale ak tawat ju mu mën di doon yàlla na suñu borom teqale la ak moom barke alxuraanul karim kon baytaala daanaka li ma ta wax lépp suñ jiir wax na ko muy alxuraan ak njariñam ak ñiy jàngale alxuraan ak seeni ngëneel ak ñiy jàng alxuraan ak seeni ngëneel ak ñiy jàngulu alxuraan ak seeni ngëneel bu mel ni ñett yooyu moo am kiy jàng muy dongo bi ak ki koy jàngal muy sëriñ daara bi ak kiy jàngulu muy wayjur dongo bi ñoom ñett ñooñu kenn ku nekk ci ñoom dafa am lu war ci moom lu war def kiy jàngale muy ki nga xam ne mooy sëriñ daara bi li nekk ci moom ci alxuraan da ko war a jox xale bi muy jàngal te lépp lu mu ci man ci kem kàttanam mu def ko ci jox ko léppam ba képp xale bu agsi ci moom bu fiy jógee mu am lu mu yóbbaale waaye li ko ci taxaw ak li ko ci dimbale mooy wayjur yi nag ñoom booy xool taxawaay bi ëpp solo ñoom ñoo ko yor parce que ñoom xale bi bu nekkee ci kër gi ñoom la fi nekkal dañuy gis ne ab xale day nekk ci daara ji yaru lool nga gis ne kii du wax boo ko yónnee mu dem bu nekkee ci daara ji nem mu lay def waaye foo dajeeg yaayam mu naan diw sàngam de war ngeen cee wax moom daal bu nekkee ci kër ga ku ko yónni dem dafay nekk di tooñ nit ñi wala mu nekk fa di turbale nangam kon nag day mel ne kon waa kër ga ñoom it am nañ ci part de responsabilité ndax it sàmba mënut kanamam mën gannaawam suñ mbay nii de xam nga ne biir daara ji moom lu fi nekk mën na koo lijjanti waaye nag lu nekk kër ga moom mënu ci liñ dara kon bu accès ci kër ga la ñuy njëkk def mooy appareil yi la ñuy njëkk jël seen appareil yaay wala bu ndikkee la ñuy njëkk def mooy àkk télé ba yàlla bu football am nag wala làmb da ngay gis sax bu football amee wala làmb rawat na temps yi xam ne lamb yi daa bari bu ñuy jàng si marax débat bépp mooy nangam ma daan nangam ma ko dóor mu daan fu mu ko seetaane daara yi amul télé wax yàlla ñun de suñu daara amul télé suñu daara amul télé de benn nub télé nekku fa benn nub télé nekku waaw kon ndongo yi bu ñu ko seetaanee seetaan nga daara jakon football bi it ndongo yi équipe boo taaj mën nañ la ko limal mu ja tàkk fu mu koy seetaan di daa jël kër ga kon diggante temps bu gàtt bi ñu am ci kër ga luñ fa jëlee rek xamal ne fa lañ ko jëlee waaye bu dee daal jaww alxuraan la fi jëlee kon nag li diggante bu gàtt ba yi sa doom bu dikkee ne nay nafar waaye bari waana ci waajur yoo xam ne bu dikkee ca daara ja dañuy àgg si xam nga ne suñ mbay mii léeg-léeg bu gisee waajur dong nga day tiit ndax day xam ne kii jàmm yëkkatiwu ko waaye mënoon na ngaa def saa yoo gisee wala dongo yu ñëw rek nga kontaan xam ne kii kat ab saako ceeb lay indi wala muy indi bi doogum diw wajur dongo yi
góor ñi moom waxuma ñoom ndax ñëpp décorsé góor ñi moom waxuma ñoom jàmbaar gi ci fekk ci gis jigéen ñeeku néew ci seen doom yi di leen soñ ñu jàngi moom fekk ci góor ñi xaw ma dépasse leen jaxal xamul leen jax xaw ma hôtel yi xamul leen jax waaye njàng gi moom léegi tolluñ ko waaw ña nga ci programme yi rek moo tax jigéen ñi ngàcce ngalaama ñoom jàmbaar lañ de fi mu dul ni jur ñoo xeet ndaje moo gis ñoo koy feesal boo laajee ñooy joxe boo wootee ñu njëkk a teew góor ñu nag koo ci wax mu naan la ay nangam ñëpp ak mën a yem waaw ñëpp ak mën a waaye nag li ñuy waaye di nag lu jigéen ñor ñoo leen ko jox kon nag bu leen ko joxee da leen ko delawaat daara yi ndax kat xaalis bi ngeen jël ak benn dërëm bi ngeen dugal ci daara ji donte benn dërëm la bu leen ko xet de bu leen ko xet parce que mën naa jar ab saabu am na ci soxna yoo xam ne ñi ngi laaj ay saabu muy soxna jaw ku ñu mel soxna jaw di ko séddale donga yi mbokk yi donc soxna jaw ma mii kenn ku ne ci ñun war ngaa fexe ba xam numéro wéefam di ko envoyé wala Amar Wade mais di Baye Fall daal yëpp nga xam ne daara ju ñëw dana fa taxaw laaj ay saabu yu donga yi kenn ku ne ci ñun de say yére dañ koy furgoon si wecc gone ko passé ko du laal suuf waaye yére donga yi mooy xool sax donga yi moom gars yi jàppul ne ay nit dangay gis kenn ko ne day yor ñaari doom ci kër gi kii di jàng école français kii di jàng école kii di jàng daara kii jàng daara moom saa yu duggee ci kër mu ne ko génnal kër gi dagaw waaye kii jàng tubaab bu ñëwee day xëy suba sàng comme si wet am na benn dong moo jàng suñu daara gannaaw bi mu nekk mu xaw a nekk ma kàllaaf bàyyi dugg école waaye nee na bu mu dikkee xam nga daa xorom moom mu ne man li ma gën a soof mooy sangu fajar sama yaay sajar mu yeema ne ma di ma sanguloo kon dong yi buñ tilimee am nañ droit ndax kenn sonju leen sangu waaw léeg-léeg sax bu fekkee daal sa sangu da nga ba si fi mbay ne ko sa dong bi waxal ak moom dana am fukki fan sangu laal ndox di tege ndox bu ngeen ko doon forcé ni ngeen ne forcé ñu sa école wa wallaay asuñu ko ñu sangu bu ñu xëyee suba it élèves yi gis naa leen lu ak élève nekk mag aw xaaju mburum moom dañ ko garantal deuxièmement it mburu wa ñoom ñoo koy jox lu ñu ci def daa xam ne ñoom ñooy choisir da nga koy jox téeméer mu dem ba ca école ba wala mu dem feneen xool lu mu bëgg moo xam akar la bëgg moo xam petit pois moo xam omelette dégg nga xam ne da koy moom kenn likiwu da koy denc ba wàcc ba xam ne génn na extra ñu dugal ko comme fees del mu dem toog lekk ba rek xelam dikkaat mu door dem jàngiwaat ay dong ngay ku ci xas dugg 9 heures 1 heure lay génne da ngay yuuxu ba bëgg a dee ab xiif la bëgg rey nooy mokkale sëñ mbay mii murabbi ruuhi war ruuhu jawharun wa haasa murabbil jismi wa huwa lahu salaf mbokk yi sëñ mbay ak ru lay defal waaye du fa yaram kenn ku ne ci yéen sa doom yaa ko war a toppatoo ruugi yaram bi nay lekk lu baax di sol lu baax bu feebaree nga faj ko bu yàggul dong am na ci ay yu ñuy mairie bu mayoon ay pour santé bi nga xam ne maanaam dong bi li ko laaj kenn ku ne 1000 francs pour adhérer daanaka lu ci bari si ndaale ko mat li fa koo ci laaj ñaar téeméer sax day bañ ñoom daal li nga wax mooy waa ji waxoon rek ay yaxam laa laaj ay yax yi bu leen toppee yaa nga xam ne ay yax la ñu jëbale bu leen toppee ñoom nga jur donga yi ay yax la ñu jëbal gaay waaye nag heureusement ñun topp ñu leen sin daara ay jàmbaar lañ ngacce ngaa la nga ñoom ay muñkat lañ waaye nag góor leen yéen wajur yi te xam ne kat ki lay jàngalal sa doom mënu am fayam li nga ko mën a fay rek mooy nga jàppale ko ci liggéey bi sa doom fexeel ba saa yu ñëwee kër ga li war ci moom lépp na nga koy def waaw ñu ngi jéglu lu baax ci kàddu yi xam naa dama doon def ab taxliixaat rek waaye waxtaan moom ki ko def mooy suñu njëriñ tey programme bi daxoo guddi yàlla nañu yàlla may dégg ak topp li may wax nag waxuma ko ngir comme waxuma ko ngir leen waaye damay wax rek ngir bëgg nañu xam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokki julli yi mbokki dëkkandoo yi maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen di ñaan jàmm te di ko sàkk ci réew mi di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér yàlla guddal aw fanam te wéral ko te eggalam liggéeyam niwetal Sëriñ Tuubaa
di ñaanal njabootu maam Njaga Fatim Njaañ bi ñu fi yàlla tegal yàlla wéral leen te barkeel leen yàggal leen ci kanam njaboot gi di ñaanal nag seen doom yi fi nekkal te dara ñëru leen lu dul alxuraan ñu ngi leen di ñaanal yàlla saa borom yu yàggal leen te wéral leen seenum xel rafet torop ci alxuraan seen te donga ñi fi nekk yàlla def ku ci yori donga rek yàlla na yàlla wàññi seenum xel ba lu ngeen bëgg ak lu ngeen soxla ci ñoom yàlla womatal leen bañ nangul leen ci barkeb suñu borom di nuyu sama mbokki jigéen ñi nag di leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ak mébétum njaboot ak mébétum waajuram yàlla eggale lépp di leen ñaanal nag te xam ne jigéen ñi moom la may wax rek saa su ne damay sàkku ak ñaan ñu ñaanal nu ko ndax de ñun ay jigéen lañ amuñu doole néew nañ doole waaye lépp loo xam ne nit sumb na ko ca lu baax te woonu ca surub loxaa nga ca la ma waxoon rek amuñu fenn fu ñu ko yemale nag bu daaree sëñ Bay wootee dañuy dem bu daaree sëñ Mor wootee dañuy dem bu daaree Isma Seck wootee dañuy dem bu daaree Xaadim Ngay wootee dañuy dem bu daaree Aliou Dior wootee dañuy dem ñun dañoo bëgg ngeen ñaanal nu lépp lu ñuy liggéey yàlla barkeel ko ba xam nga ne daara yi liñ ci mébétal ko sëriñ daara yi ak donga yi fi nekk dañoo bëgg ngeen ñaanal ndax alxuraan loo ca ñaan yàlla def barkeel ko kon nag ñaanal leen jigéen ñi seen doole bari waaye lépp leen waaye woo ci lu baax ña nga ci boo liggéey loolu ñu ñëw boo laajee ñu joxe kon nag ak ñaan rek lañu sàkku ci yéen te di ñaanal suñu kilifa diine yi gisuma leen fi waaye maa ngi leen di ñaanal yàlla yàggal leen fi lool liggéey maam Njaga Fatim Njaañ bi yàlla na taw ci ñoom ndax ñoom kenn du ñoom duñu sonn duñu tàyyi te duñ tàggoog na liggéey Sëriñ Tuubaa ndax bu leen neexoon kat ay mag lañ mën nañu tëdd ci seen kër nag am nañu njaboot lan war a def suñu njaboot mën nañ ko te defuñu ko dane liggéey lu baax kenn du ca wàcc kon buñ doon wàcc ñoom ñu wàcc te wàccewuñ seen bopp tey lañ gën a sonn tey lañ gën a bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa kon nag ñun ñii di ay jigéen ñu ñuy wax ñuy def ñuy tere ñuy bàyyi nañuy dégg ndigal te bàyyi ay tere yar suñu bopp te yar suñu njaboot yar suñu bopp mooy lan boo yaree sa bopp da nga yar sa njaboot li nga bëgg da nga ko wax sa njaboot li nga bañ da nga ko tere sa njaboot ndax ñiy dem ci daara ji ñi ngi wax ñi ngi jàng te it lañ war a egg ci daara sax mënuñ jaa egg ndax tey boo dooroon nga ne baa nga dagg ko xolum ndayam wallu fii ne donga yi dañ leen di jàngale ci nu leen neex ndax bëgguñu ñu mer bëgguñu dagg bëgg seeni waajur mer kon nag ni ci waajur yi ni ci doo sëriñu daara yi jàppe na ko ci waajur yi jàppe ndax li may wax yar sa bopp yar sa njaboot mooy la ëllëg ku ne ñaan nga yàlla bàyyi sa njaboot ginnaaw te boo bàyyee sa njaboot ginnaaw fa nga tëdd bëggoo faa am loola naqari kon nag boo yor sa njaboot bu la yàlla moomee nga bapp sa njaboot la lay naqari sa njaboot moo la ko di ca fa nga tëdd kon nag nan yar suñu bopp yar suñu njaboot di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkk yàlla nu yàlla boole jàmm wasalaam